أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مرسي أب شيخ سيد المختار مبكي بارك برم توبا بسم الله الرحمن الرحيم مبولم مريدي بلاي سيار خليفة الخديم كي مختار مبولم مريدي بلاي سيار خليفة الخديم كي مختار moy sibtu khadimur rasulullah ta don borom jeuf jeudur rus billahi moy sibtu khadimur rasulullah ta don borom jeuf jeudur rus billahi yokal borom tuba juma ji sorol bam mat jurom ñaar kenn dootu ñew di reer kaya salat juma ji okul ampu fal summi mbu bamma soppi wat mom lani jal kaya salat juma ji okul ampu fal summi mbu bamma soppi wat mom lani jal mo wacc ngir jelib añam chamamam ndax kuy liggey xal setina jelib añam na yobbu sun ngeeram ñu dess ak ngeeramam li dess suñu dundu ñu sax ci ngeeramam na yobbu sun ngeeram ñu dess ak ngeeramam li dess suñu dundu ñu sax ci ngeeramam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin ila tuba barke borom tuba.